asalaamaaleykum daleen ak jàmm mbokki internetu Buzz M TV xibaar Abass Fall nag bokkoon si ñii di waa Pastef moom nag doonoon fa nag ab topp si kii di ki nga xam ne moo di maire bu Ndakaaru Barthélémy Dias moom nag daal dina koy dàq daal di koy remplacer nag ak ki nga xam ne moo di Ngoné Mbengue bu Taxawu Sénégal. moom Barthélémy Dias nag andi na si ay leeral di wax que ne nag ñoom dàquñu waa Pastef waaye ñoom bi nga xamee ne nag remplaçant bi def nañ ko ñi si des dañoo lànk ne nag duñu bokk si mbir mi moo tax nag gisuñu si waa Pastef si woote bi nga xam ne woote woon nañ ko moom Barthélémy Dias moo leeral lu ni mel. Yewwi Askan Wi nag dakkal nañu seen ànd ak Taxawu Sénégal ci ab yëgle boo xam ne génne nañ ko ñoom Yewwi Askan Wi di leeral nag jéego bi Taxawu Sénégal njëkk a teg si xat surtout li nga xam ne tegoon nañ ko ñoom Yewwi Askan Wi mooy wuy ji diisoo bi nga xam ne kii di président Macky Sall woote woon na ko. lu ni mel daal tax na bokk na si li tax ñu daal di tàqalikoo di wax que ne nag ñoom dañoo jàppal tànk Benno Bokk Yaakaar ak ñoom seen lu ni mel daal tax ñu daal di tàqalikoo ñoom ñi nga xam ne ñoo di waa waa Taxawu Sénégal. ñoom nag yi tax na kon bu ñu sukkandikoo si yëgle bi ñi di nga xam ne ñoo di waa Yewwi Askan Wi ñu ngi ñaawlu bu baax a baax jalgati gu jëm si ñi nga xam ne ñoo ngi koy def Pastef teg si nag di jàpp ne Taxawu Sénégal moom teg teg nañu ba faawu jéego bi jëm si tàqalikoo ak ñoom kon Yewwi Askan Wi woote woo ngor ak jomm si politique ñu ngi xamal Sénégalais yi gis nañu jëf ji tey jël seede askanu Sénégal takkal nañu seen ànd ak Taxawu Sénégal ñoom Yewwi Askan Wi ñoo xamle lu ni mel.